رمضان يا رمضان رمضان ويرو يلا رمضان ويرو يا رمان ويرو جيغان ويرو جنيل رمضان يا رمضان رمضان ويرو يلا رمضان ويرو يا رمان ويرو بيلينجو بيلينجو نتو بسكي ناو دي داو مين بغيلو حالي حالي Allez, allez. King Philip. King Philip. King Philip. I'm no foot you hamne. Sabu bi bahul. Salam alaykum. Waaw, xalam nu yow ma? Alaykum salam. Wa ni mo nga lay def fi dama nga jangi ji yow tamit xale yep jangi ñu xam nga la la lay yegal duma sa morom de ngay def ak sa noir meté kuy teñ ala sama jëkër ba jëkër job xana ala mu plus mëni ku nekk jamay ak ni ko ci jëkër mané lo job lay laaj té la wax ana duuli carte bi waaw moy sama jëkër ya té la bëgg goor halé bu toll ni yow ngay am jëkër xam nga la la yëgal sama bëgg wo sama ñaq bëgg goor yëp sa yonne ko ci bari nga issue war dé ma tay la wax xana amul ñaago mané la nga nekk ñaago ma la gëna bari histoire gën la pank té man sama histoire du jeex ha xam nga yeen da nga né sét xex du jeex mais man sama histoire du jeex sama moy tuma nak dé bax na nak ana job débal mu ngi jibi war na la Job ki kuku moy jabar be job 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 say say la xale bu ndaw bi mu japp di ciukuri jaxa bi ku bax la bi mo ñu ko fa xam la la na koor gi la kuko santa won ku dul yalla sunu borom man bëkk faal job job Job, mal loy def diko essé sama yaram gi. Manam job ni nga waré non la waré. Yag ma dig walima la wax. Way tam job da nga dé sama xari wuy ma amna fo xam bëgg na ñu yegg fa. Kurañjalé baba kurañjal. Pici dawul mbolo wala kurañjal. Job da la dal fofu. Mani kurañjalé baba kurañjal. Pici dawul mbolo wawa kurañjal. Nu ngota gu na ma. Ta jitt. Job ni ko ge baxut dé. Ba ma rew la xedd rek mew la wax nga deug la xedd nako may diko fi wacce de xam nga mew mom bu ko xedde peus pouf han pe beugay gis hé job ah ñu salalar ci nak lan duggal ci kër gi yow hé hé job fi sa kër la ya wara jitt ci bir kër gi barké bi amul xiyam lakbar bu ma naré dugg ci kër gi yalla tak ba jeex man kon job li nga tak ba jeex ma xam na ci kër gi ya ko mo ya ci jitu wala léré mi sa jam xana ma def ci kër gi shaway lén dina la duggal ci kër gi job tégal la sama hé job ñu salal dugg ci kër gi han dugal ci kër gi yow yalla ma yalla dafal jam laa ala ga job wala mo ba xam job la kay yow ya nga mel xat bu ngi reere laa dal mako fal la fet laa dal mako fal la ndax tay ay petit son lay ndale way kay naw fi dugal ma niw fi dugal am bax job ya nga mel xat bu ngi reere nu xuruju kum gupu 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 faare gupu lo man gupu la fer la fer dressé ba bay lol nak lolou bu mu jëm kaw dressé mom hey job la ilaha illallah Mam day limam ma se gis ci sama ad. Eh fo job kay. Job. Ya ay daw. Eh job. Eh nokko la jandi yow. Fo job. Job. Lay la na. Job job job. Sama gentu ba nax mom. Job. Waw. Yo job job. Wax. Koku du sama numu tu numu. Way nokko dug bi nga ramu du sama numu. Joral na ma yey kani de. Uy ma. Yow ya ay daw. Job. Ki lu déressé dé dang ko fatax na ba wax joju tay tel nañ leneen lu dul ay déressé akay jaar ni ah amul jom tamit li ngay def ci burlal la yow lu toll di wéru koor gaay ni di ñew fexéwo sax jéwo li jëddi sax ni ngi may yondé pass pour mo ñew bama li jëddi pass ñew manam yo jofal yo ko yeb sama bop manam bo
Ramadan, weru yalla, Ramadan, weru.